ñaanal fu ma toll waaw di leen ñaanal fu ma toll yaakaar naa jarul may wax tur parce que li may wax nii ñi ma koy wax ñoom xam nañ ko xam nga parce que nit ki booy wax da ngay wax ngir yàlla doo wax ngir nit ki da ngay wax ngir nit ki quoi. waaw man loolu en fait xam nga dama di koo xamante ne comme doomu jullit yëpp xam nga dama gëm yàlla gëm yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo gisee tableau bi ma def ko foofu xam nga ngir li ma bëgg diine xam nga vraiment di fàttaliku aussi xam nga ne war naa julli ak yooyu xam nga bañ naa ko ba dama jënd sama kii boo montre boo xamante ne chaque kii day nodd chaque heure day nodd pour wax ma waxtu bi ak yooyu vraiment loolu tamit lu am importance la quoi ci doomu aadama. voilà man la Nalla Sow bon bu mu fi ñëwee yàggul quoi ça fait tout juste 2 ans bon bu mu fi ñëwee maanaam xale sénégalais yi mu nekk xam Youssou la quoi presque Youssou et puis moom rek laay fréquenté fu ñu dëkk dafa tuuti sénégalais yi bëri wuñ fa tous les jours maa ngi ci wetam quoi bon grâce à lui nag moo tax ma xam Souleymane Camara bon suñu booy yaru la vraiment respecté na ay magam quoi. ak moom xamante wuñu ba nga xamante ça fait 2 ans mais on dirait que xamante nañ plus de 2 ans quoi jox na ma benn respect boo xam ni man même sama petit frère sax joxuma ko quoi lu ma ko wax il est disponible quoi lu ma ko laaj dama koy defal xam nga day ñëw di ma seet si damay dem këram di ko seet si jabaram aussi baax na xam nga comme sama famille quoi fii waaye bon sama beau frère tamit moo gën a yokk ma xam ko ñoom ñaar xamante ni bien yàgg na quoi. tous les jours on se voit des fois ñu invité ma dem këram mu invité ñu ceebu jën xam nga ceebu jën dafa raar fii moom quoi léeg-léeg mu ñëw sama kër léeg-léeg mu ñëw sama beau-frère kër beau-frère donc jàmm lañu seq daal ku yaru la quoi. Bah Souleymane, je pense que pour nous c'est un frère, c'est quelqu'un qu'on aime tous parce que humainement on peut dire qu'il est très très gentil, très sympa, il est toujours souriant. Mais bon, sur le plan sportif, je pense que c'est quelqu'un qui est quand même très très costaud mentalement. Moi je m'entends bien avec tout le monde, surtout avec Soul parce que bon on rigole bien, parce que j'ai beaucoup d'amis sénégalais comme Baba Kagé, comme Dino Diba. Donc Soul on parle un peu de tout, de la famille, un peu de tout, de qu'est-ce qu'il a mangé, est-ce qu'il a mangé un bon djeboujem, il a mangé un bon yassa, donc ah oui on s'entend super bien, c'est un bon mec parce qu'il a un bon état d'esprit, donc avec moi il y a une petite complicité comme on peut dire. Tout à l'heure, j'ai envoyé des textos au Sénégal en disant que je suis en train de filmer voilà, Jules, et que Jules était avec toi. Et ils m'ont dit, mais demande-lui pourquoi il a marqué depuis là. Ah, je sais pas trop, hein, mais bon, vous savez, sur un match tout est possible. Bon, voilà, je suis vraiment désolé pour le Sénégal, et puis bon, content pour le Togo bien sûr. Mais bon, c'est sur un match, ça s'est bien passé pour nous, tant mieux. Mais bon, je pense quand même on doit respecter le Sénégal parce qu'ils ont quand même sorti des grands joueurs, ils ont des noms, Ladji Diouf, Baba Kagé, tout ça c'est des grands joueurs. Donc, ah oui, nous, bon, sur un match tout est possible comme on dit, hein, donc on a essayé d'arracher un match nul, bah, ça a été le cas. Ben, je pense que maintenant tant mieux pour nous, on va essayer de continuer sur cet état d'esprit, on verra où on arrivera. Ben, merci beaucoup, c'est un compliment, ça fait toujours plaisir d'entendre des trucs comme ça. Ben, bon, parce que j'ai toujours aimé tous les Sénégalais, je les ai soutenus dans les moments difficiles, donc comme ils m'ont fait aussi, je pense que si je suis là aujourd'hui, c'est quand même grâce à Segadou Ndiaye qui m'a beaucoup aidé. Et bon, depuis que je suis à Monaco, Souleymane Camara m'a beaucoup aidé aussi, c'est lui qui m'a mené à l'entraînement quand je venais d'arriver, donc comme quoi tous les Sénégalais sont très très sympas avec moi. Je ne sais pas si c'est moi qui le plaît ou quoi, mais bon, en tout cas avec les Sénégalais ça se passe très très bien pour moi. Oh, ça c'est fort possible aussi, hein, parce que de toute façon elles sont très très belles, donc bah oui, pourquoi pas, on va essayer. Le chef de quartier de La call of the... Yeah. Parce qu'il faut que je va... Comme ça.
talatuñu dara ngir bëgg ñibbi Saraba bëgg ñibbi Saraba bëgg ñibbi Saraba. moom vraiment sama waay bu baax la xam nga. Plasil Yaroslav parce que ñun ñoo defandoo centre de formation ak ñoom Djibril Sidibé Sébastien Carole ak ay Gaël Jivé Toto Esquilat ci ba ñu ñëwee moom mi ngi woon ci réserve bi quoi après ñun ñoo yéegandoo ci réserve bi xam nga ay ñoom bari nañu joueurs ñu bokkaloon génération ak yëpp. à part Adebayor mooy ki ma lay wax Plasil kooku vraiment déggoo nañu bu baax sinon man sincèrement aw ma problème ak gars yi vraiment ils sont sympas xam nga et c'est des mecs yoo xamante ne dañuy chambrante chaque fois vraiment ñu ngi reetaan ci vestiaire yi chaque fois ñu ngi def xam nga rek ñu ngi tooñante ak yooyu te ci groupe dafa baax quoi. je me rappelle Sénégal rek la may jox ba ñu dem Coupe d'Afrique ba Coupe du Monde bi sincèrement ça chambrait de partout de gauche à droite ñuy reetaan ambiance xam nga rek loolu dafa neex quoi ci groupe même bu groupe bi kiiwul sax mais entente boobu rek xam nga mën nañu dimbali quoi. Et ak entraîneur bi ça va ça se passe bien. Ouais ça va ça se passe bien là comme sauf luy problème bi du ma football loo ak yooyu mais bon xam nga la maa ngi ci ñu ngi ci ay kii yoo xamante ne xam nga parce que ñu bari dañu foo ne man dama bëgg a toog fii Monaco xam nga du loolu quoi xam nga nit ki da nga am contrat te lu contrat da nga war a respecter sa contrat boo xasee ba signé da nga war a respecter sa contrat ki nga signéel sa patron bu ko neexee ne la du la bàyyi boo bëggee dem feneen bu la neexee bu ko neexee ne ko du la bàyyi parce que da ngeen signé contrat ba contrat bi jeex waaw bu contrat bi jeexee après yooyu yaa moom sa bopp foofu la neex mën nga dem mais mën na tamit ngeen arrangé yooyu xam nga pour mu bàyyi la quoi ngeen dem xam nga mais ñu xam naa ñu bari ñu ngi wax ne Souleymane lan moo tax mu toog Monaco dugg na fi génn mënul dem feneen du loolu man maa ngi jéem a def lu ma mën mais xam nga lu yàlla dogalul tamit xam nga lu yàlla dogalagul tamit man mënuma ci dara quoi xam nga maa ngi ñafe def effort xam nga ak yooyu xam nga de toute façon damay liggéeyal sama bopp liggéeyal sama waajur liggéeyal sama njaboot ëllëg xam nga kon ça sert à rien man du sama intérêt man ma toog fii bañ a jouer quoi xam nga loolu tamit laa bëggoon xamal sama yenn supporters yi xam nga yu mënul xam yu xamul ci lan laa nekk actuellement et aussi maa ngi leen di wax aussi bu ñu yàkkamti que incha allahu rabi bu neexee yàlla dinañ gisaat Souleymane bu soobee yàlla. suñu dëkk bi ñi selaw ne fu sel ñuy aar suñu dëkk bi am na taalibe ya nga xam ne sunu gisul seen sëriñ ñoo delloo seeni xel ci seen borom c'était ba ca biir xam ne Rasulillah moo gën ci mbindeef. waaye léegi dama leen di bëggoon bàyyi rek ak benn musicien bu tudd Nourou Kane inventé benn style boo xam te ne mu tudd Baye Fall Gnawa léegi dama bëggoon laaj Lamine lan mooy xalaatam si biir style musique boobu. Alors Baye Fall Gnawa c'est un style boo xam ne dafa ma neex pourquoi parce que il a su réunir plusieurs musiques jóge Sénégal jaar Mauritanie Maroc egsi sax ba France pour man
c'est un chercheur en matière de musique et c'est important pour que musiciens yi inspiré wu ci waaju mel noonu ah pour que suñu musique Sénégal mun a ubbeeku parce que suñu combat aussi mooy que musique Sénégal tas bitim réew te mbalax bi rek suñ ko tëjee du mun sori loolu moo tax ku ci mel ni Baye Fall Gnao nga xam ne léegi mi ngi dem ci ay plateau yu gën a rëy ci France ci monde bi sax nga xam ne de grands artistes l'ont découvert day dem Mali day dem fu ne pour man c'est un exemple de réussite ba nga xam ne sénégalais yi musiciens yi war nañ ci mën a inspiré wu waaw looloo tax ma def reportage boobu ci Baye Fall Gnao. wax jooju rafet na waxu musicien la waaye ki gën a mën a expliquer li muy def mooy ki si xalamu moo si mën a jaayu muy Nourou Kane léegi dañ leen di bàyyi rek ak Nourou topp ko nag si biir 18e fi muy doore ay concert am moom mu wàññi yëngu-yëngoom. man la Nourou Kane maa leen di nuyu di leen sant di nuyu sénégalais yeeg sénégalais yi maa ngi fii dans le 18e arrondissement nar fi jouer tey concert pour ñëpp man Nourou Kane Baye Fall Gnao dëkk Médina Dakar rue 5 di leen nuyu ñoom ñëpp. musique bu may def ñu koy woowee musique njaaj luy njaaj maanaam naar yi wolof yi séeréer yi ñëpp ci biir pour tëggal leen. lii ma leen di wax waxoon naa ko di ko waxaat ndax am na ñaari at Europe yónni ma pour ma waxax nit ci ñuul yi di dund ci foyer yi nga xam ne ndeysaan yenn saaykat ñii amax nañ banque yi ay gàllankoor ndax forcément duñu xam xaalis bi muy euro moo tax ma doon woy ci sooninke ci pël ci wolof dina wax ne euro mi ngi ñëw ngeen préparé kon yàlla nañu yàlla may euro yu bari amin munu ma nag di way bañ a dédicacé sama gaay yi mooy ginaawa mooy gaay yi demoon géej fekki Maroc lii mooy gimbiri guitare basse traditionnelle der bi di deru gëléem corde yi di ay butitu xar manche bi di bambu corde bii mooy ëllëg corde bii mooy tey corde bii mooy démb